inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. bokk na ci bayit yi gën a rafet yi gën a siiw yu ñu way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna rasula naka yonent bi la sayfun jaasi la ku ko noonu am nga noon bu mat noon kum tëkku nga tiit. jaasi joo xam ne yustadaau def na sàkkoo leerlu bihi ci moom nee na du jaasi juy rey jaasi juy dagg rek waaye jaasi juy leeral la yustadaau bihi dañuy sàkkoo ci moom leer. jaasi ju ñu defar muy melxati ba mën a leeral dañ ci sàkkoo leer nga xam ne jaasi ji day leeral waaye nag man ngaa dagg ak ñaw ka it foo ko takk wees na ko. loolu mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wasallam day woote jëmee ci lislaam am ñu ko weddi yemuñ ca taxaw ci gàllankoor ko moo tax dafa yor ñaar al mushafu wa sayf dafa yor leer goo xam ne leeral na ay xol wax ak ñoom ñu dugg ci lislaam am ñu dëgër bopp taxaw ci gàllankoor ko mu jël jaasi ji defanteeg ñoom moo indi jihaad yi. muhannadun jaasi ju ñu hindal masluulu jaasi ju ñu bocc min suyufillahi bokk ci jaasi yàlla yi ndax ci ndigalul yàlla rek lay dox. yonent bi nag fii fidyatin min qurayshin laa tansa sahbahu fa man yansawum fal matu matun muqattaw léegi mu ñëw ci saxaaba yi nee na fii fidyatin mi ngi ci biir ay cam jam'u fata innahum fityatun amanu bi rabbihim ay ndaw yu gëm yàlla seen borom yàlla yokku leen ak njub wa zidnaahum huda fii fidyatin min qurayshin xam nga saxaaba yi ñaar lañ muy muhajirun ak ansar léegi moom mi ngi tagg muhajirun yi moo tax ne mi ngi ci biir ay jàmbaar yu bokk ci quraysh mooy ñi gàddaay seen kilifa gi te mooy yonent bi xaala wax na xaayilum aji wax seen fan la waxee bi batni makka ca biir makka lamma aslamu bañ duggee ci diine jii di lislaam ba gàddaay jot la leen waxoon zoolo dañ leen ci dëkk bi mooy gàddaay leen njëkk na leen digal ñu gàddaay dem xabasha ginnaaw gi yàlla jox ko ndigal mu gàddaay ñu dem madina munawara ñu gàddaayoon xabasha sax jógee fa fekk si leen ñu génn màkk bàyyi fa yéeféer ya weddikat ya nga xam ne doonuñu dara ñu ñàkk solo lañ moo tax mu ne zaalu dañ nañ fama zaala dañul ankaasun way dooye di ankaas mooy jamu niksu wala kushufun du caagee ne way ñàkk ngànnaay ànd liqaayi fa dajem xare ba wala miilun du caagee ne way lambax ñu rëy ba mënuñ dara maazilu ñu yalang maazil ba tey mooy ñoo xam ne amuñ ay ngànnaay ñuy dem xareek loxoy neen wala ngànnaay yu bon waaw ñoom zaalu dañ nañ bañ leen joxe ndigal la génn nañ dëkk ba bàyyi fa yéefar yooyu nga xam ni lañ mel ay niksu moom la jamu ankaas kushuf miil maazil yëpp mu jëmee ko ci nit ñooña li muy firi mooy ankaasun way doyee di dañ ko daan firi ab ñoxor xopp mooy ku tekkiwul dara ku mënul dara ankaas mooy jamu niksu wala kushufun ñoo xam ne bu xare ba commencé amuñu ngànnaay amuñ benn pexe bu dul daw wala kushufun inda liqaa'i fa tasem xare ba wala miilu nu caagin way lambax koo xam ne aw yaramam dafa rëy baaxandiku ba mënul dara maazil ñu yalang mooy ñu amuñ ngànnaay ba tey mu continuer summul araaniin ñu yëkkati ko ay nuuri bakkan lañ ay kilifa lañ abtaalun ay jàmbaar lañ labusuhumoo seenuk col fil hayja ca xare ba sarabilu mooy ay mbubi koŋ min nas ji daawuda ay mbubu yu bàyyi ko ci rabbuk yonent yàlla daawuda alayhi salaam ay mbubu yuñ liggéeyee ci weñ muy fekk ngànnaay biidun mbubu yu weex sawaabiqu yu jot xat sukkat bënneef na laxaa ñel leen xalaqun jàppukaay ka annaha daa mel ni ñoom xalaqul xafan ay jàppukaayu xafan la majdulun lu ñu nos la waaw di sol ay mbubi koŋ yu weex yu jot yu am ay jàppukaay laa yafraxuuna duñu bég mbégum poogaréwu ida naalat ndeem jot na rimaaxuhumoo seen xeej ya xawman aw nit
buñ jekkoo seeni noon gañe du tax ñuy poogaréwu dañuy sant yàlla delloo lépp ci yàlla buñ leen gañee duñ caalik dañuy muñ te xam ne lépp ci yàlla jóge dellu ci yàlla walay su deet ñoom majaas yi an ñuy way tiit ida niilu ndem joteef na leen yamsuuna danañu dox mashyal jimaali kem doxu gëlëm ya az-zuhri ya di way weex dañuy dox di daagu comme ay gëlëm tànneefu gëlëm yi weex ya bu xeex ba tàkkee yaxsi moom dana musal leen darbun dóor ñoom xalaatuñ daw jàkkaarloo ñoom dóor ida arrada ndeem aliyeer na asuudu way ñuul ya attanaabilu ya di way gàtt subhanallah xam nga mi ngi tagg saxaaba yi waaye waxagul ansaar yi muhaajiru ni dong la wax fii fidyat min quraysh yemut ci loolu mu ñëw fii di gaaruwaale ansaar yi ñoom la tuddee asuudu tanaabilu moo tax ginnaaw gi wax nañ ne réccu na lii ba shadda xasiida goo xam ne da koo jagleel ansaar yi tagg leen nee na laa yaqudu tabbi attaanu dëbbu illa fi nuxurihim dara seen potax ya ku leen di jam doo leen jam lu dul seen potax maanaam ñoom ci kanam rek nga leen di jam loolu li muy tekk mooy dañoo jàkkaarloo yow di xeex kuy daw la ñuy jam ci gannaaw buñ ne diw ci gannaaw lañ ko jam rek mooy ab tàppet la doon daw laa yaqudu taanu illa fi nuxurihim fama lahum dédd ñeel leen taxlilun ragal an xiyaadil mawti walis mbalkay dee xiyaad jamono ci xawdu ñoom ragaluñoo naan ci mbalkam dee radiyallahu anhum lii mooy xasidaak baanat suaadu Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Salma ñi ngi wax léegi xasida baneen bu mu jagleel ansaar yi tagg leen ci muy benn raaya commencé ko ci man sarrahu karamul xayaati fala yazal fi miqnabin min saalixil ansaari tazinul jibaala razanatan axlaamuhum wa akufuhum xalafun min al amtaari waaw bu dee ñoom la doon gaaral ci asuudu tanaabil dëgg-dëgg kafaara na lool ci raaya bu rafet boobu radiyallahu anhum ajmain